pare lan moo xew tey ba léegi gisuma nga wax de sa xol moo neexul wala daa am lay métti wax ma rek parce que lii nii miinu ma ko si yow war nañ mën a waxtaan bul toog rek noppi waaw wax ma lu xew daal en tout cas bu dee daa am lay métti non du dara tey sama xol moo neexul rek parce que dafa am loo xam ne maa ngi koy xalaat te sama xel bu si demee damay mer loolu kese la mais du leneen waaw merew ma la dafa am leneen lu may xalaat rek waaw mais du leneen non wax ma rek parce que man min naa la te aussi lii nii musuma ko gis si yow soo ma waxee da en tout cas man naam ñu mën a trouvé si non du loolu parce que man merew ma la te aussi dara doxul suñu diggante nañ toog daal comme dégg nañ ba pare nañ toog rek dallu nii waaw dama amul envie waxtaan rek mais du leneen waaw merew ma la te aussi dafa ma dara waaw loolu kese la mais tamit bëggoon naa tamit bu pare ñu génn doxantu au moins saa bi mu mën a jël oto dem génn doxantu daal dem changer air dina si baax waaw loolu daal xalaat naa ne bu ñu ko defee dina si baax lool waaw luy daal laa bëggoon ne tey dinañ si waxtaan mais à part li ma mer nii nekkul ne yow da am na ma def wala dama laa mere beneen laa mer mais du question suñu diggante non ñun ñaar waruñ mere wante waaw loolu bëgg naa nga xam ko waruñ mere wante waaw parce que ñun ñaar tamit naa la xamal leen de dund gu neex lay war a dund maa ngi sax au moins mu ngi neexaale te ak saa bii nii commencé guñ sax nga dem indi ay miss yu ñu ndekki fii nii xam nga loolu dañ koy sant yàlla bu baax a baax waaw te tamit nañ sant yàlla bu baax buñ paree bu dee moo ko amee xasida nga jàng moom xam naa moom li ma jàngoon ci xasida yëpp fàtte naa ko alxuraan moom benn aaya laa si mokkal te moom xam naa loolu du yàgg mais comme yow mokkal nga xasida rek après nga jàng xasida waaw ma toog kii la voilà buñ demee ba déwén nag yàlla bu defee ñu mën a dem Touba mooy gën de parce que ñun ñaar kese si kër gi naa nañ fi màggale xam nga tamit mooy loolu de waaw bëgg naa nga comprendre ko daal waaw li nga wax dëgg la waaw en tout cas daal nañ def loolu bu déwénee daal ñi yéem a màggali mooy gën waaw te màggal gi sax xanaa duñ ko war a mën a seetaan sax télé wala dangay bàyyi mu jàll ñu seetaan ko YouTube loolu nga bëgg man de bëgg naa ko seetaan daal comme demuma man xam lan moo ko nekk wala ñu xaar ko gars yi ñëw rek nettali ñu waxaat rek te aussi xam naa temps yi bëgg naa dem si sama boy bi quoi parce que sama xel moo ngi si moom pour ma dem seen kër waxtaan ak moom waxtaan ak yaayam ak yooyu noonu bëggoon naa tamit nga defal ma si ay jàngat comme na nga ma mën a waxtaanee conseil ma pour moo demee ma xam na lay waxtaanee ak ñoom waaw lii daal laa ne woon dinañ si waxtaan waaw lii daal woon xalaat mais nekkul dama mer waaw lii moo tax waxtaan baax parce que bu ñu waxtaanee rek au moins dinaa mën a wax loo xamante ni dina tax nga comprendre mais chaque jour ku nekk toog këñ nii loolu du trouver solution de waaw nañ toog rek waxtaan voilà lii kese laa xalaatoon te bëgg naa tamit nga dimbali ma si nu mu mën a gaawee rek nga dimbali ma si rek parce que booy bi moom am na ko nopp de waaw dinañ xool bu baax a baax waaw comme yow yaay xalaatkat bi moom xalaatal rek saa yi ma waxee rek nga xaaral ma xalaat na nga bëggee xalaat man ay patientel non am na loo xamante ni nag boo nar a xalaat da ngay ñàkk de waaw am na loo xam ne bay xalaat da ngay ñàkk patiente baax na xalaat baax na mais tamit am na loo xam ne da ngay ñëw rek attaqué ko benn yoon toog di xalaat nii jaru ko de waaw da nga profité rek affaire bi xam ne fii nga yem mu jeex tàkk bu ñu may baax na bu ñu may baax na waaw yow xam nga maa ngi lay wax ba léegi dinañ dem jëli oto anda fi taxaw naan nañ patienté fii boo fi taxawee benn oto du fi ñëw nañ dem toog si arrêt car ba bii si bu ñëwee ñu dugg si wala car rapide yi mais nga bëgg a toog fii naan nañ patienté peut-être naa la xamal leen ne bu dee nii nga bëgg a dundee moom na nga teel a xam ne man maa ngi yow duñ continuer parce que saa yi ñu waxee da nga ne patienté mais fii mu war a ne oto yi jaaruñ fi parce que gars yi dañoo màggale xam ne buñ taxaw fii duñ am oto nga bëgg ñu taxaw fi di fi taxaw ba kañ pourquoi pas ñu fi taxaw nañ dem wuti oto waaye non du loolu
xam nga ne arikaar bi foofu am na benn boy ba ñuy def suñu cant yi dama ko dóoroon sama cour bi quoi léegi après ma amoon ak moom problème te moom ci arikaar bi lay nekk bu ñu demee est-ce que ni fi am problème te aussi sax wax nga dëgg sax boy bi mën na am magarina léegi nañ dem comme doolu nga ni gis nañ dem ci arikaar bi mais balaa ñuy dem nag bëgg naa après nga jiitu ma xool bu baax a baax ba xam boy bi mu nekkul fa wala amul ñu fa nekk parce que su ma demee am fi problème nii mooy loolu de bëgg naa daal nga xoolal bu baax a baax balaa ñuy dem te aussi tamit fan nga xalaat ne moom la ñuy dem Mbour la ñuy dem Saly wala fan la ñuy dem daal bëgg naa daal ñuy xool bu baax a baax fan la ñuy dem mais tamit nga yaakaar ne fii bu ñu fi taxawee du ñu am oto loolu nga jàpp nga ne daal bu ñu taxawee fii du ñu am oto faaw ñu dem arikaar bi booy dem fa risque la de mais garaawul bu ma demee booy mooy loolu de buñ ma nar a attaqué xanaa di nga jéem a trouver solution nga xool nuñ def ba génn si parce que gars yi instant bi moom takk der duñu may dara booy bu ma boole police nii mooy loolu de bu ñu boole police mooy loolu de léegi jëmal xool rek nga fexe ba trouver solution nga xamante ni comme ne jaaroon nga armée peut-être di nga mën a am foo jaar ak gars yi pour ñu baal ma loolu daal la xalaat mais nag dem nii ba pare ñu jàppale dugal la kaso nii dina doy waar de lii daal laa xalaat ne booy boobu noonu papa dafa sadik la am papa amul lu mu sañul meram moom amul problème mais booy bi papa moo sadik papa bu ma kii damay tëj de damay tëj loolu war na man lu ma leer nañ de su ma gisee damay tëj mais nag comme amuñu solution dañ jéem a dox dem buñ demee après ñu jéem a xool na la ñuy def quoi mais papa boobu moom dafa sadik de papa bu sadik la benn jour dañu ne si buntu jàkka ji ma dox nii rek sama tànk bi xaw ko laal nii rek paa bi commencé di tàngal foofu di wax ay wax yoo xamante ni mooy loolu quoi parce que am na ñoo xamante ni ni ñu mel da mel ni xool rek ba mu yàgg da nga xam ne ñii maanaam li nekkul naturel parce que ñi tàng yi nii ba mel ni koo xamante ni da nga mandi quoi parce que maanaam àdduna bi jàmm rek jàmm moo fi gan mais loo wax rek ñu attaqué la commencé indi ay peleña bàyyi dugg si diggante ñi wax naan Baye Fall yi dañaa réew fa nga basi Baye Fall bu réew loolu la ñuy wax maam di indi ay wax yoo xamante ni mooy loolu quoi heure bii nii benn oto ñëw fi mais nañ toog rek man waxoon naa la ñu taxaw fee parce que fii moom man wóolu ma ko dara booy yi bu ñu fekkee fii booy dañuy indi ay peleña rek ñu demoon fee daal moo gën man moom bëgguma di toog fii nii xam nga bu ñëwee indi ñi fi ay problème yoo xamante ni doo xam nan koy lijjantee quoi wax nga dëgg de mais nag comme xasee ba toog nañ toog rek fii moom dafa féex sax bala bi ni muy ñëwee nii dafa féex nañ toog rek gars yi dem nañ màggali quoi loolu jarul sax ñu indi ay problème te buñ toogee ba si kanam bu fekkente ni amuñ oto ñu dem bureau après ñu jéem a nekk si ordinateur yi kacci jéem a seetaan màggal gi wala comme ça non loolu daal demee màggal seetaan màggal gi xool bu xam nan la gars yi màggalee quoi màggal gi war na neex de màggal gi war na neex dëkk bi daal dafa wéet kenn nekkul fii nii mais nag yow xanaa nag amoo benn boy boo xamante ni nopp nga ko parce que léegi nag nga am 30 ans de léegi nga am 30 ans de nekkutoo xale de bu dee daal am nga benn boy boo xam ne nopp nga ko dama koy wax man après naa jéem a xool nay fexe ba jot si boy boobu loolu dina am solo de loolu daal xam naa ne boo ko defee jéem a xool benn boy ba mu bëgg après nga takk ko tombé ma takk soxna kër gi dinañ commencé xumb nga xam ne màggal buñ demul sax dinañ mën a def màggal bu rëy si kër gi loolu daal laa xalaat war nga mën a takk soxna daal au moins sax donte man am naa ko bëgg mais yaa ma war a njëkk a takk de yaa ma war a njëkk a takk parce que léegi nga nekk paa de te léegi war nga mën a nekk responsable quoi waaye yow lay xool si ordinateur bi xam si ordinateur dara sax ñu fi naan lay toog di ma manipuler ordinateur mel ni ko xam dara lan nga bëgg a xool si ordinateur bi te nga jóg rek nga ñëw may ma toog mais yow mii ay si ordinateur de maa la gën a ay si ordinateur de
dugal waay dugal may mu ñëw si ordinateur bi non boy yow toogal foofu rek man maa la gën a ay si ordinateur rek nga man xale la mais bu ma téye ordinateur ni lu garaaw laa siy def lu garaaw maa la gën a ay si ordinateur loolu moom bu yeboo sax nga xam ko. te léegi affaire bu garaaw lay xalaat pour ma jéem a xool na lay xoolee comme ordinateur pour seetaan Mahmoud TV parce que dama mës a dégg benn boy mu koy wax ne seen YouTube la xamoo seen bu dugal affaire yu diine la xamoo comme ça mais xanaa peut-être nag war na mën a dugal màggal gi dugalee màggal Tuubaa bi xanaa ñu mën ko fay seetaane en tout cas la boy bi nee na Mahmoud TV la tudd Mahmoud TV waaw defe naa lu war naa ko mën a bindee waaw mu koy recherché daal en tout cas dugg seetaan ko waaw parce que seen boobu war na mën a am doole de su ma ko tapé YouTube war naa ko mën a gis ba pare ñu seetaan foofu màggal gi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk bi téléspectateurs yi nga xamante ne yéen a ngi safoo Mahmoud TV ñoo ngi fi nga xamante ni moo di si programme bu ñu leen dégleeloon ñu tuddee woon ko Ila Touba ginnaaw bi nga xamante ne amal leen lu jëm seen wàllu micro-trottoir laaj mbokku murid yi mbokku jullit yi ñu wax ci si wàllu màggal gi ginnaaw loolu depuis bis bi nga xamante ni mooy jour màggal gi ñi fas yéene defal leen grand plateau si wàllu màggal gi ngeen gis ne Touba nekk na bërëb boo xamante ni yàlla barkeel na ko waaye mu nekk loo xamante ni képp ku gis Touba ak mbir yi nga xamante ni ñu ngi gën di yokku nga xam ne maam borom Touba kii di Serigne Touba moom de am na loo xamante ni liggéeyal na ko yàlla wala am na loo xamante ni liggéeyal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que ku ne xam na ni moom Seexul Xadim musul bëgg lu dul ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ku am ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damay jàpp ne am nga ngërëmal yàlla borom bi subhanahu wa taala parce que ku topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp nga yàlla ku bëgg yonent bi bëgg nga yàlla waaye ku bëgg yàlla tamit bu la yàlla dimbalee rek nga xam ne lépp loo xam ne dugg nga si di nga si génne alhamdulilah rabbil alamin parce que ku ne gis na ni Touba bi jamono yi nga daan sonal fu nekk ñi param param ko yóbbu di ko teg ay mbir yoo xamante teguñ ko si yoon waaye tamit kii di maam borom Touba ànd ak loolu lépp mosul bëgg lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yàlla lépp luñ ko wan lépp luñ ko mës a teg dina si ànd ak dal ak teey waaye tamit dina ànd ak yërmande si ñi nga xamante ni ñoo ko non xam nga saa yi mu waxee rek nga ne xaw ma si ordinateur dara léegi du gis nga vidéo bi man maanaam man ordinateur maa la si gën a ay bu yëpp nga nangu loolu te et puis sax xaaral ma recherché waat beneen seen YouTube bu mag a mag la seen bi daal xaaral dinaa xalaat defe naa non seen xaaral